وناجني وجمي المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله ونجني وجمي المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها وسد البر يا الله mbay mbay ngay defaroo dama déglu waaw ومن كروب وخوف ناجي الله لا تعتبرها بما يشهد بخادرة ولا تخيب رجاء بك يا الله واسقنا معها من ماء كوثر اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ساهين ويهلك ساهر bismillah يا الله محمد مسكين خيار خالدنا لجنة الخلد يوم الأسر يا الله محمد مسكين خيار waajuru sëñ Cheikh Kane Sarr mi yaay ndey kan tey lañ ko tuddee yàlla na lu fekk njëriñam sëriñ bi sëriñ Abdou Samad ibnu sëriñ Souhaïbou Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul sëriñ Cheikh Kane Sarr nee na ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara te di la jéggulu it ci coono yi ndax coono yi déplacement bi nee na waaye xam na ni kër Cheikh Bassirou Sarr jaamu borom Touba jaral na la lu ne mu ne te lii ngay def nee na mu ne njaboot gépp nga ko maasale njaboot gépp it nga ko defal nee na mu ngi feddali kóllëre gi nga xamante ni da koo am ak moom mu ne lii de lu rëy la ci moom mu ne ndax sëtub Serigne Touba maanaam déplacé wu ñëw di ko tuddal la loolu lu yaakaaru la ndax ka ngay tuddloo sa doom muy tefli aw lor fa moom nee na kooku ku mat a tànn la nee na moo tax mu ne jëf ji rëy na ci moom lool te barke bi moom kenn nattaliwu ko ndax mel na ni Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo tefli aw lor ci lii ndax njabootu Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na sant na la bu baax a baax gërëm na la bu baax it gis na it sa taxawaay rawatina nag ñu nu bokkal Serigne Bassirou Sarr jàmm borom Touba nee na ñu fi mën a teew ñëpp teew nañu teewaale ñu fi des li nga defee lu waxtaan bu baax na ci ndigal loo xam ne moo tax mën maa yàgg ni ma demee ak yow xaw na ma guddul ba noppi daal moo tax ma xaw a yàgg tey waaye xam naa li ci war lépp ci jotal geeg waxtaan bi li ci am solo rek ñëpp xam nañ sama digg ak yow dëgg la kay dëgg la loo xam ne lu jiitu woon la ca maam ne di dox ba ci noonu kóllëre gi doxoon diggante Cheikh Ibrahima Sarr ak Serigne bi ak passeport ba doxoon digg moom moom ak ngërëm la mu làq ci moom maanaam boole ngërëm loo xam ne dafa ànd ak garante damay faral di wax ne moom dafa am jagle boppam ci sëñ bi ndax ngërëm loolu laa gisut sëñ bi gërëm ko kenn ngërëm loo xam ne ba abadan soo retan abadan joyi moom ci laa ko yéeme lool loolu yi nag dafa mel ne yàlla leen yàlla dugal ci biir loolu mooy dox ci seen maam ba ci seen baay ba ci yéen ñi kenn ku ne ci yéen rek boo ko gisee dafa am looy xool ci maam loo ci gis loolu tax na damay jàpp ne cafeel gi sëñ bi amoon ci seen maam moom daanaka moom ñëpp bëgg sëñ bi waaye sëñ bëgg la nag taw feex la sëñ bi da ko bëggal bopp damay jàpp ne moo jeexital ci ñun ñëpp bokk Cheikh Ibrahima Sarr boo gisee da nga am cafeel ko am ci moom
mais moom ak jagleel sama digg yow nga nangul ma lépp gëntuloo ma dara sa kàttan ak sa man-man ak lépp sa xam-xam ak sa temps ak sa lépp lu ma ci soxla rek doo ci xëccoo ma dara sama tool yi mu ngi ma koy liggéey boo xam fee ma ko àggale sax man àggale wu ma ko woon dama ko ne fexeel ba def na mu néegu ñax wala loo man rek ndax ma barkeeloo ko ci liggéey sama am daa liggéey waaye àggale na ko foo xam ne foogu moon sax dana fa àgg tegu ma ko woon coono yooyu waaye lépp bu mel nii am néegu ñax képp laa bëggoon mu def ko ngir barkeeloo ko rek waaye nag maa ngi leen koy seeral bu baax waaw toll ci man di ñaan nag yéen ñëpp yàlla boo leen jigéen bu ngeen joxal ci sëriñ yaa rabbi jaalil muridina ma amiin yaa rabbi amiin jërëjëf Mbacke yàgg fi loolu te wér ñett téeméer at fukk ak juróom yàlla na ko leen suñu wàll bi defal ñëpp akmalul wara xalqan wa xulqan saxara wal mislu xattu lam yura wala yura fi shiyami ahmaduna rahmatuna حامدنا نعمتنا محمودنا فرعتنا والجود مثري الطيم إني أخاتب الشميل مشليا على الرسول مسلما على الوسول صل على المدثر خير الورى المبشر عير المطهر صل على المسمل يا للهدى المؤمل